gak mi ngi nii ay fetalante ay jaase ki paaka loolee la ñu dooree campagne bi populaire moo xëy wax loolee yéenekaay bi nañu fetalee ma nga tàkkee ci diwaanu Louga ne gaa ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Moustapha Diop maire Louga doon it ministre en charge microfinance ak économie solidaire ñoom ñoo daje convoi bi nga xamante ne ji ñoom it noonu la ñuy wut ci référendum bi doon jàppante am nay fetal yu fa tàkk ñii nee nañu gaa yi Moustapha Diop bi la ña ca des na ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy beneen convoi bi la en tout cas am na leneen daal loo xam ne populaire yi gis na ko mu di feneen fu fetal génn foofee ci diwaanu Fatick la gaa yi Sitor Ndour yi ak gaa yi nga xamante ne ji ñoo ànd ak mouvement Aïda Mbodj ba yéenekaay bi di populaire xëy ñu xamal ne kon loolee moo amagum ci campagne bi leneen lu ci am grand place xëy ci dellu siwaat mu di kii di Macky Sall mi demoon ca Touba seeti Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké yéenekaay bi nañu moom Macky Sall li nga xamante ne ji waa Touba wax nañ ko daal mooy ñi ngi dalal xelam ne référendum yi kon la mu ciy wut dana ko ca am ci xët mu njëkk la Soleil kàdduy président Macky Sall jëm ci loolee mu wax Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ci bi ñuy wax ci mbiri référendum yi ak ba mu fa demee lii la ko wax moo di duma mës a def lenn loo xamante ne ji dëppoowul ak li l'islam santaane ci réew bu Sénégal Libération xëy ak ñun ci mobile mbir waaye ay kàddu yu ñu nangoo ci Serigne Bass Abdou Khadre mi amee kàddu xalifa général Mouridi nga jëm ci diggante Touba ak Macky Sall diggante ma ak moom président Macky Sall lépp Libération xëy na ci dem ba jeex enquête moom xëyee ko ak ñetti mots le grand jeu noonee la dooree référendum yi ci xët mu njëkk journal bi ñooy gis Macky Sall toog ak xalifa bi Balla Gaye 2 taxaw ak Malick Gakou ak Cheikh Bamba Dièye loolee jëm ci ndoxteel campagne bi ak ni ñu ko doxalee Sud Quotidien xëy ci dellu soit li mu gis mooy ñi taxaw di wootee non ak ñi taxaw ngir wëy kenn ku nekk yaa ngi xëcc jëmee ci sa boor fi mu nekk ni ku nekk yaa nga ca waar wa Macky Sall taxaw ci xët mu njëkk yéenekaay bi di woote wëy Idrissa Seck yor benn këyit wu ñu bind non moom Idrissa Seck Le Quotidien mel ne ku naan ñu bu déggoon li ko Abdou Aziz Mbaye wax dana xar suuf si dugg ci ne Abdou Aziz Mbaye mi ne woon ni jamono ministre de la culture yàkk na Idrissa Seck lu mel ne xamee ndax bi ñuy wax ak wàllu quotidien ba yegg ci Idrissa Seck li mu wax mooy Idrissa Seck jàngul te amul métier kii di Abdoul Mbaye premier ministre Sénégal ba woon Abdou Aziz Mbaye ancien ministre de la culture ne ñu moom pour wax la du gërëm ñamu daaw ne ku ne war a xarab Macky Sall ba mu des moom ndax bari na lu mu def ci moom ñu dem ci l'observateur mi ñëw ñun ci campagne référendaire ak ni ko gars yi dooree taxawaalu wuñu démarrage 100 à l'heure noonu la yéenekaay bi gis mu ne ñu ca diwaanu banlieue bu Ndakaaru ak ca Thiès ñi neen noonu daanaka ñoo fa doon wane seen bopp Touba ndigal jib na fa donte it waxuñu ko mu leer mais daal ndigal voilé la observateur moo gis loolee militaire ak paramilitaire yi doon woote keroog dimanche yéenekaay bi nañu ñoom dafa mel ne ñu gedd référendum yi réew mi quotidien nañu amu ci sikki sàkk militaire et paramilitaire boycott les référendums maanaam ci gàttal yëfee demeewul noone Walfadjri xëy ñu ko détaillé ba mu leer militaire boycott les référendums Ziguinchor 107 votants ci 1314 inscrits njaari moom foofee la raay ba téene ndax lu toll ci 224 inscrits ñoo fa am 19 personnes ñoo fa wote ci militaire yooyee ñoom soldats yi le témoigné nañu dañu gedd li nga xamante ne ji moom mooy référendum yi semga di Mamadou Sow di leeral ci biir yéenekaay bi li tax mbir yi demee noonu La Tribune xëy dem ci keneen mu di Youssou Ndour mi nga xamante ne ji yéenekaay bi xëy nañu xamal ne daal moom it waa fekkee ma ci boole bi ñuy amal seen campagne moom Youssou Ndour ratewul benn yoon Khalifa Sall ak Karim Wade ndax nee na li nga xamante ne ji mooy Ndakaaru vrai patron bu Ndakaaru Youssou Ndour nee na man la mais waxam jooju Abdoulaye Diouf Sarr nee na wax la ju amul bopp amul genn mënu na ko bañ a wax ndax amul benn solo Abdoulaye Diouf Sarr moo wax loolee gis nga La Tribune xëy ko nataal nii bokk na ci Youssou Ndour muy taxaw di way Ndakaaru neex na Moussa Taye di ko baatareel naan ko Khalifa la ko jox Khalifa naan ko way bi maay man Youssou Ndour naan leen way boobee maa ko moom La Tribune ñoom ñoo xëy kon di nataale noonee waaye bu weesoo li ko Abdoulaye Diouf Sarr wax moom Youssou Ndour nee na it kii di Karim Wade français la maanaam doomu France la ñun duñu fi toog doomu France di ñëw du ñuy woote loo wëy wala non waaye ñii di waa cadre national fédération nationale des cadres libéraux tontu nañu Youssou Ndour ñu ngi ko tontu ci Libération nee nañu Youssou buy wax ne Karim Wade français la dafa juum Karim du français Karim métis la comme Aïda Coulibaly bijou